waaye yéen asalaamaaleykum waaye da ngeen dem Naby Vision. démb de barki Allah ju Fallu càmmiñal mare mag jox réew bàyyi Sëriñ Abdou Karim Mbacké waaye xam-xam du fexe tubaarkàlla nga war a jàng ñu ne la jàng ngay war di expliquer bu ñu la indee ci plateau bi nga ne soi-disant yow avocat yow article yi sax mënoo koo lire démb de nee naa la képp ku sant Diop sama buntu kër gi lañu naan dañoo bërëgu dañoo jooy ba wadd Lat Joor Diop sax fi mu ne dafa jóg yëngu Lat Joor sax dafa mer démb waay salaam sama gars yi démb moom émission yi neex na lool TFM neex na mais émission bi mu gën a neex mooy maître Moussa Diop ak maître Tall ñaari maître yi quoi Seneweb barke alxuraanu karim ah sa waay lekk rek lañ ko deful maître Tall lekk rek la deful maître Moussa Diop dafa teg émission bi ci ay dëgg ci ay wax ba sa waay xoolal ne teg nga xam ne nit ki buñ lay wax dëgg yow da ngay mujj sax yow doo xam lan nga war a mën a tontu non émission démb bi barke alxuraanu karim dem leen ngeen seetaan émission bi ngeen xool mais à part émission bi démb bi ma jullee fajar ba tëddaat dama gént Diomaye ci biir palais bi man ak moom nuñ xamante woon di ko laaj ñenn ci gars yi ba xam mu ngi leen di dégg mu may limal ay tournée ñooñu laa ciy dégg ma yeewu gis sama bopp ci sama kër. Naby Vision. ma yeewu gis sama bopp ci sunu kër te maa ngi woon palais ci biir gént bi barki yàlla li métti na ma ay waa Diomaye boo seetaanee sama vidéo bi namm naa la Diomaye man ak yow 2021 namm naa la lool mais émission démb yi daal neex na en tout cas jaajëf. salaamaaleykum samedi mubarak Mohamed Diallo ak Babacar léegi dama leen ko baal dem moom yàq ngeen sumay nelaw ban public laa seetaan dem ba 4 heures du matin mais maître Tall kenn du moom xaw naa rey waa ji bëggoon naa xolli autoroute Ila Touba bi de maître Moussa Diop moom day dem ci imprimerie yi vidéo bu ne mu def ko ci papier boo koy seetaan nag te xamoo li xew da ngay foog ne moom ay document béton la yore fekk ay coquille vide la comme ni ko métal di waxee comme parti bi quoi bref ma jaar foofu nag romb jàkkaarloo fekk fa Bouba Ndour mu naan c'est-à-dire que nañ waxante dëgg nañ wàcc niveau bi yow niveau bi bu kawee yaa dul comprendre te moom Sénégal lam daay neen la ci yërëm de Bouba temps d'antenne bi nga am sa xaalisu mag moo la ko may la preuve kenn du la invité ci benn télé parce que sa bopp bi dara nekku ci mais nag bon ko sa mag am télé nga jël sa émission ba la neex jël ci temps ba la neex di wax lii la neex lii de la mais li ngay wax yow sa comprendre ko waxuma la ak nag ñi nga bëgg ñu comprendre ko. asalaamaaleykum naa Sénégal yow Sénégal kii ma taf ku nekk xam na ko mooy Abdou Khoum Xaaku Gueye moom nee na moom day xeex góor jigéen nee na moom état bi fi nekk day dooleel góor jigéen loolu la wax ci biir waxam Abdou Khoum Xaaku Gueye réew mi ne li mu fi war a xeex kenn xeex ko te mosuma dégg ñu xeex ko ay nit ñi jaay seen bopp bëri fi lool te mosuma gis benn mouvement génn ne loolu da koy xeex Abdou Khoum Xaaku Gueye xam nga boo jàppee ne yow mën ngaa manipuler Sénégal da ngay nax sa bopp da ngay nax sa bopp boo jàppee ne mën ngaa manipuler Sénégal da ngay nax sa bopp politique bi ngeen war a bàyyi te dem toog yéen seen lépp politique la seen lépp politique la ngeen ko bëgg a jàppe seen lépp politique da ngeen di soral seen bopp kese ñu lay fay ngay wër ci plateau yi di wax lu nekk di yekk état bi fi nekk lu nekk kii bu amee ay mbokk billaay wallaay na mu ko téye li ma gën a metti ci kii day wax lu ko neex lay wax ci plateau yi te dara du ko ci fekk dara du ko ci fekk dara réew mi li mu fi war a xeex xeexoo leen ko
Modou Fall yow moom yàlla daa dogal ci ñi dàq duul Sénégal yow ci nga bokk xam nga ne sa manifestation seen manifestation politique boobu benn nit koo xam ne politique yàllaa ko yëkkati wala politique yëkkatiw ko du diine ko yëkkati xam ngeen du fi ñëw ndax yéen ay politique see ngeen yow ma fa nekkoon duul kën nga doo wax dëgg amoo xam-xam moo tax Bougane jël la teg ci télé bi ndax moom ku koy duulal la bëgg yow amoo xam-xam yow sa wax yëpp waxu xaste la luñ teg nga bëgg cee dugal sa làmmañ te yow jàngoo amoo xam-xam sa xel seetlu sa làmmañ rafetut fenkat nga yow Modou Fall yow ku nekk xam na li tax Bougane ngay jël la teg ci télé bi lu tax Bougane demul ca marché ba wala moom du sénégalais waxoo ci de ndax boo ci waxee mu téegal la dootoo fayeeku ndax yow mosoo fayeeku salaire teg la foofu di la ngay duul ñu lay fay moo tax nga toog seen bi Bougane du jullit catholique yi sax dañoo bañ ngóor jigéen lu tax demul ca manifestation ba lu tax waxoo ci lu tax newoo Bougane lu tax ñëwul waaye duul kën nga moo naafeq nga moo tax doo wax ma ñëw ci Abou Diallo gémmañam gu tooy googu Naby Vision moo Abdou Karim Gueye nga xam ne moom politicien la ñoom ñaar ay duulkat la yow Abou Diallo yow mosoo dem ci manifestation ngóor jigéen te 12 ans yi fi Macky Sall toog yëpp nit ñi ñu ngi manifester ba yóbbu loi ba assemblée ñu rejeté ko te boobu da nga cee àndoon ba ñu ko rejeté mosoo xeex ngóor jigéen da nga cee àndoon ndax yow Macky Sall nga àndaloon te Macky Sall bëggul woon légaliser criminaliser affaire yi ngóor jigéen te bañ ko ñoom Abdou Karim Gueye mii nga àndal tey ak imam yi bañ ko fa yóbboo député ñoom Abdou Mbow moomoo gémmañam gu yaatu goog mel ni àllabkaani bañ yóbboo loi ba assemblée ñoom dañoo bañ ne duñ ko criminaliser te yow dangaa àndan ak ñoom xanaa yow ngóor jigéen mi ngi lay doog a saf xeex ko mi ngi lay doog a ñor kon bu njëkk moom bëggoon nga ko yaa ngi koy doog a bañ yéen ay naafeq ngeen ak Mame Makhtar Gueye naafeq la fenkat la duulkat la gëmul dara yaa nga gis xale yi bërki déem ci benn boîte ñuy lëmbal def taatu neen lu tax waxoo ci yow daal ay miyaa gise mu wax na dugg moo la ñor ay ngóor jigéen yu ne ñëw na Sénégal waaye mbon gi ci dëkk bi sañ doo ci wax ndax yow dalaa neex ñii sol yu bon yi ngay wër di ko xool pour ne da nga leen di porter plainte pour bëgg ñu naa Mame Makhtar Gueye yow amoo ngëm-ngëm yow leer sax nekkut ci yow Abdou Karim Gueye lii muy def yow gëmu ci dara day duul amul ngëm-ngëm yéen ñëpp fa daje woon yëpp xeexu leen ngir diine da ngeen di xeex ngir politique yow Abdou Mbow yow am nga ngor ak ñàkk jom ak dem ne da ngay manifester pour ñu criminaliser ngóor jigéen ak a neexoon ba nga nekkee assemblée nekk député nga xam ne amoon nga fa baat ñu andi ko fa ngeen lànk ne du ngeen ko wote yéen député Macky Sall la boobu yéen a amoon majorité député opposition bi andi ko fa ngeen lànk ne du ngeen ko wote ba pare di saaga nit ñi nga ne da ngay saaga waa sàmm jikko yi ñoo la gën sa ndey gën sa baay ndax ñoom seen ndey ak seen baay jurul ay duulkat te yow duulkat nga Abdou Mbow. Naby Vision. di nga ñoom ñoo la ëpp xam-xam ñoo la gën a jullite ñoo la gën a ragal yàlla ndax ku ragal yàlla doo fen te yow Abdou Mbow fenkat nga yow li ngay def gëmoo ko di jamono Macky Sall bëggoo woon ñu criminaliser ko jamono président Diomaye nga bëgg ñu légaliser ko ñu criminaliser ko yow daal la nga bañan daaw moom nga nangu ren seen politique bii ngeen di def kenn du leen ci wuyu yow Modou Fall boo nee manifestation ba am na ay nit da ngay duul amul nit ndax nit ñi duñ leen wuyu ci seen duul yi te yéen ay duul kan ngeen kenn du leen ci wuyu ay fenkat ngeen li ngeen di def gëmu leen ci sar ay politiciens ngeen opposants yi dañoo dem ñemew ñu wax yéen chroniqueur soi-disant chroniqueur duulkat yi yéen a gën ne da ngeen di manifester ku fi wax loo warul wax dinañ la téegal ca kaso bee amu leen xam-xam réew ngeen vulgaire ngeen ñàkk ngeen jom amu leen gàtt ba pare bëgg a ne ci télé yi toog di ñu rey nii ngeen def ba dugal Abdou Nguer moom mi nga xam ne amul ñaanu waajur ngeen ko teg ko seen bi mu ne ŋàññ ak gémmañ gu xongo gi mel ni toolu kaani ngeen koy ruux muy wax lu ngeen ñimeet wax ngeen ko koy wax loo ma nga ne tey ca kaso ba tàngoor wu rëy wii ndeyam waroon amoom tabaski ak maamam
buñ ko saraxut du ko am. Naby Vision. seen duul yi denc leen ko